Sëñ Tuubaa waxuma gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye teg bët suufu su Madina gis nañ mu wax ci ne moom dana giñ ci yàlla ne teg bët suuf su Moustapha Socé muy Madina Munawwara moo gën adduna sépp ñu dajaleel ma ko ci alal tegale ko ba ci asamaan sa yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaban moom dafa wax ne bëgg gi mu bëgg yonente bi daa far ci moom bëgg ay njaboot ak alal ak i kër mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada maanaam yooyu mënatu ko woon a bëgg am na beneen feneen fu mu wax ne yun si fu aadi xubbuhu xubbal wara maanaam bëgg gi ma ko bëgg damaa fàtteloo bëgg mbindeef yi maanaam mënatuma bëgg leneen fa kayfa la wa minhuma xuztu jara Sëñ Tuubaa lañ gis ci di ma ko wax lu bari bari mooy koo xam ne léppam da koo jox yonente bi addiye nga xam ne mënoon na ko jox ni maanaam te kenn du ko weddi kenn du ko werante waaye da ko bind lim ko jox wax na ne jumlatu maali mooy mboolem loo xam ne am naa ko jumlatu la maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam mboolem lu ma am rek ba ci xalima yeeg daa yi may binde jox naa def naa ko hadiya yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juttu lahul yawma bi ruuxi mooy jox naa ko sama ruuxu bopp wal badan ak yaram wi def ruux bi wa waladi ak samay doom mooy sama njaboot wa walidayya ak sama ñaari wajur yëpp def naa ko hadiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fil alan xabawtuhu bi xidmati jox naa ko liggéey bi may liggéey lépp defal naa ko addiya wa nafsi ak sama bakkanu bopp min saati ila hawlal ramsi ba ci këram yi yëpp da daa def ne hadiya laka ya nabiyyu manazili yow yonente bi jox naa la samay kër wa mawatini ba ci dëkk bi ma dëkk réew mi ma dëkk jox naa la ko hadiya wa mawaadii laka bil ali mutaawida laka ya nabiyyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida laka lisaani ba ci cër yi sax gis nga da ko daa jox benn laka lisaani maal janaani ba ci weer yeeg hablin nabii sanati wa sahri waaw moo tax yonente bi moo doon léppam dara wax ne yonente bi ci la sama noflaay ne ci Seydina Muhammad ci la sama noflaay ne muhammadun wasilati wa raaxati waaw sama noflaay ci la ne lahu balaagati lahu fasaxati wax ju neex jii may wax it moom rek laa moo ko yeyoo moom rek laa koy jox fii ka dahabi fii ka iyaabi mu yonente bi la jaayanteeloon Sëñ Tuubaa ci ak dundam sëñ Mamour Anta Sali moom moo ko mas a jox wirdul qaadir ginnaaw bi yeesal na ko ca xaas Camara ginnaaw bi tam yeesal na ko ca Sidi Babul Cheikh Sidiya waaye nag bi mu ñëwee ba sanc fii ci Touba daa mujj bàyyi sëriñ sëpp mooy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla defal ko mu gis ko giseek moom ginnaaw ba mu gis ko ay yoon ba ni mu demee ci géej gi waaye fii ci Touba foofee fii la jaayanteeg moom wax ne ubayiul yawma ar rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa waaw ba mu jaayanteeg moom it dawul nangu kenn di wax ne kenn kuñ naan sëriñam la ku dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam mosu ko nangu danaa wax ne laa abtaghi ghayra nabi wasila baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul loolu la daa wax mooy képp koo xam ne am nga dara ceem xel xam nga ne man rasul lay rek mooy sama gis Cheikh Mouhamadul Bachir ci minal baaxil xadim wax na ne sëñ bi wax na ne ana law lam ajid min aathaarihi sallallahu alayhi wa sallama illa mandara hadihi nujumi wassama allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallama kaana yanduru ilayha la wathiqtu bi anna niyati fiihi wa mahabbati kafilataani lii bi qadaai alxaaj wal axdi bil yaddi an saabiqati alxusna min allahi taala liman razaqahu llahu aliman walxubba fii su ma gisutoon dara jeexit ju bokk ci yonente bi alayhi salatu salaam lu may asamaan si mu wër mën a daana ci teg bëtam yu sell ya dégg nga ak biddiw yi itam mu wër mën a daana ci teg bët nee na bu ma fekkutoon dara lu bokk ci moom te gis ne mu wër mën a biddiw yi moom ak asamaan si daana ko xool moom te man it fi ne nii maa ngi jànloog moom nee na loolu rek fi ne sama yéene ak sama cofeel dana ma àggale ci li ma bëgg ci moom lépp danaa ko am waaw boobu pëstéef moom la doon doxee moo tax léeg-léeg day giñ ci yàlla billahi ahbabtu rasulallahi giñ ci yàlla ne bëgg naa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
te loolu lépp jëru ko. léeg-léeg mu wax itam gis nañ mu wax ne adduna benn bànneex moo fi am, leen nit moo fi rafet, mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, bànneexu bu adduna benn la mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. danaa wax ne man am naa lu doy sëkk, moo tax soxlaatuma leneen, ndax ku yàlla jox lu doy it da ngaa war a doylu, te li ma am mooy bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, te loolu am naa ko. ganimtu xubbal Moustapha wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Sëñ Tuubaa moom lañ gis muy koo xam ne danaa wax ne amul jenn yitte, dégg nga, jumay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mooy yittem ci lépp. maanaam yëngutu yeeg gis nga ci njëlbeen Muxaddamatul Xidma da koo giñ, billahi alladi la ilaha illa huwa noonu xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati wa sakanaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. giñ yooyu xam nga mënoon na ci maanaam aju bu ko daal la bëgg a wax moom bu ko waxee rek ñëpp gëm ko, waaye gis nga léeg rek day wax ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, maanaam mooy sama yitte, moom lay dàkk ci lépp, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. àgg na ci wax ne moom sama mbégteem xol ak sama wéttaliku unsul qalb maa ngi koy amee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muhammadun unsi dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaa'i wa raaxaati. danaa wax sax ne bëgg yonente bi waaye maanaam tudd turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom tudd turam, loolu mooy sama cër te du mbir mu yomb, tawfiix suñu borom la juma suñu borom defal. wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madaxi aw bis salaati qismati wa ribxi. wax ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra min an dalika lam ajidhu bi taxayuli. loolu ay pexe mayewu ko, bal niltuhu bi maxdi taxsiisin ali. daana wax sax ne sama jëmm ji bu wéradee benn saafara la am mooy Seydina Muhammad, xol bi bu jagadee benn saafara la am mooy Seydina Muhammad. shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. bëgg googu bëggu gu tar la ci moom, wax na ci lu bare bare. àgg na ci wax ne fàtteloo na ko mboolem luy xeeti soxna yeeg waruwaay yeeg alali adduna yépp. bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. waaw loolu wax na ne moom dafa lap ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. gariqtu fi bahri mahabbati rasul. wax na ne bu doon am ñoolu da cee naan ba àndatu ceeg sagom. sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi tana bi mutnabi. daana wax ne moom yonente bi mooy samay farata, di samay naafila, di sama sunna, di sama aljana. loolu wax na ci lu bari bari. wax na ne wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayidina shafiina muhammadin sallallahu alayhi bi salaamin samadi. kon loolu buñ ko toppee day gën a gudd. wax na ne moom rek mooy sàkkute fam, moom rek lay dàkk ci lépp. loolu it ni mu ko waxee nii da koo jëf. li ci am mooy suñ doom dundam gépp da ko def ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. lépp loo xam ne yonente bi laal na ca dara itam noonu la ko bëggee woon. noonu la bëggee alxuraan, noonu la bëggee xaddis yonente bi, noonu la bëggee làkk wi yonente bi doon wax nga xam ne mësta bind ci leneen lu may moom. noonu la bëggee njabootu yonente bi mooy alu bayti, noonu la bëggee saxaaba yi, noonu la bëggee itam xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. waaw alquran it noonu la ko bëggee ak xadis yonente bi loolu wax naa ko. noonu itam la defoon yitte ci njëlbeen nga yitteem moo doon siyaare ji ko. loolu wax na ci lu bare bare bari. daa mujjoon jàpp ne ñàkk gi mu ko ñàkk a siyaare xëy na sikk la wala bakkaar yu nekk ci moom. yaququ ni aybi an ziyaara loolu wax na ci lu bare bari. wax na ne sax ñàkk gi mu ko ñàkk a siyaare ji loolu gàcce la ci moom. gafaaru lighfir dunubi jéggulu na ko ba tey. gafaaru lighfir dunubi wafku kan kabali bi man alay li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi aw amaaru zuru man tuhibbu wa in chattat bika daaru dafa xam ne bayit yooyu dafa mel ne man lay waxal ndax cofeel dëgg-dëgg bu dëggoo
faw nga jéem a def yitte ci jege ji ka nga bëgg. bayit yi nag dafa wax ne yow ki nga bëgg na nga dem seeti ko ak lu sa digganteek moom sori sori donte ay jànjeki xur ak àll bu rëy moo dox sa digganteek moom na nga dem seeti ko loolu moo tax def na yitte ba tey itam ci bëgg a aji waaye yàlla dogalu ko loolu mën nañ ci wax lu bare bari àgg na ci wax bayit yoo xam ni moom ci njëlbeen ga la waaye àgg na ci di nga xam ne da nga yëg cofeel gu rëy wax ne aka neexoon ma mën a naaw yaa laytani tirtu aw lii kaana durnuuf wax na ci lu bare bari wax na ne jamono ju ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu jamono ju ne sama yitte jenn la mooy dajeeg moom ba ni ko yàlla maye nag mu dajeeg moom fii ci dëkk bi fii ci jàkk Daaru Xudoos ji ca ay sasin boobee la sant yàlla lool bég lool it waaye yitteem du woon gis ko rek ak seen ko nii ndax ba mu ko gisee seen bilaat daan net li ne dafa ànd ak mbooloom ñoo xam ne mu bokk ci waa ahlu badrin mu ne ko sama yitte mooy bëgg laa jege ba gën a jege gaa yooyu nga xam ne ñoo la wër yonente bi ne ko loolu moom ñii la leen may jege giñ ma jege mooy dañoo àndoon ak man di taxawal diine di xeex ngir taxawal diine ba seen bakkan rot ci wala boog ñu yàlla def jox leen cër bii loolu nag jamono ja weesu na waaye daraja ji moom yàlla mën na ko may ku ne ci waxtu wu ne waaye nag ngir mu jox la ko faw mu am njëg gi nag mooy sa yitte di taxawal diine te nga muñ li nga ci jànkonteel lépp ndax coono yu rëy nga ciy jànkonteel loolu moo waral tukki géej gi mooy sababu batin bi donte am na sababu zahir mooy tooñuk tubaab yi ak yi ne demee biir tukki ba itam ba mu fa nekkee gis nañ waxtu wu ne su demee ba lu ma ko ñëwee tuddee jaaxle waaye su demee ba kii yonente bi lay woo maanaam bu demee ba mbir mi metti gis nga aghithni yaa shafi'i wasilati lan lay wax yonente bi xeetali ma gis nañ itam xasida yi def ci géej gi itam dañuy gis da ciy wane day wax cofeel googu wax ne léeg-léeg mu ne wa shawqu yakwini maanaam cofeel gi mi ngi ñaas sama yaram wi léeg-léeg mu ne wa shawqu wal hubbu yudnini léeg-léeg mu def xasida yoo xam ne da ci wax yu kawe ci wàllu cofeel gi dox diggante mu yonte bi ak it bëgg gi mu ko bëgg ndax booba waajoon na njëkk géej gi ba bëgg ko siyaara ji far ñu génne ko am na foo xam ne dafay wax ne lahu alayya hadaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida dama ko ameel borub tagg moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye way yooyu yëpp it li ko lay taayal mooy cofeel goo xam ni mi ngi yett sama xol bi salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasi'i nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaaniya alxiida walxayla ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla wax yoo xam ne neexut a tekki yàlla na yàlla taas ci barkeem te defal nu tawfeex yi ndax yàlla ñu ngi leen di siyaar bu baax sëñ Maam Joor di leen ndokkeel mboolem jullit ñëpp weer wi moom Sëñ Tuubaa weer wépp la daa màggal wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi bu masaa weer wi teru itam dada bikk wax ne ko njëkk a wax ne ko weer wi feeñ na dana da neexal bu rëy yitte juñ ko masaa wax ci weer wi itam dana ko faj diiru weer wi itam yëpp mbégte rek lay àndal buñ demee ba weer wi jeexit daana def xasida yoo xam ne da koy tàggoo di ca wax moom it wax yu yéeme yal na yàlla tas ci barkeem mooy jëmm ji gën a waaw yonente bi gis nañ moom Sëñ Tuubaa man li ma jàpp mooy loolu digal na ko borom Daaru Muxti waaye moom la daa jëfee te yaakaar naa këri murid yëpp it loolu fa amoon Daaru Muxti moom ba léegi ma nga foofu mooy ayu bis gu ne dañuy gàmm maanaam guddig altine gu ne
dañuy daje bërëb, dañ ko wutal bërëb boo xam dañ ko tabax sëñ Cheikh Xadim moo ko tabax bu baax bu rafet bu jekk, ñu tuddee ko mawlid lañ ko tuddee sax, nga xam ne guddi altine gu nañu daje fa def mawlid. yal na yàlla taas ci barkeb sëriñ bi. moo tax koo xam ne xam na dëgg-dëgg sëñ Tuubaa ak fi mu ci jaar, buñ ñëwoon fi ne ci coono yi mu def ci bëgg a aji rek fi ne buñ ñëwoon doy na waxtaan. bu ñëwee ci xidma li mu doon tuddee xidma ci anam gi mu ko doon defee, anam yi mu ko doon defee yëpp loolu doyoon na waxtaan wi. buñ ñëwoon itam ci maanaam ci njabootu boppam nga xam ne ñëpp da leen duppee yonente bi, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Bachir, Mouhamadul Yadali, Mouhamadul Muxtaar, ba ci ki mujj mooy Mouhamad kese la ko tuddoon muy sëñ Mouhamadul Mourtada, maanaam sëñ Abdourahmane la wax ne moo ci yokk Mourtada ji. moom bi mu feeñee dañoo bind Mouhamad ci loxo bi. alayhi salaatu wasalaam loolu ci fay gu yàlla fay. man mas naa ca teg bët mas naa ca teg bët. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ziar bu baax di leen sant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.